dakal lido sama keur dara nekku ci waye lido bobu jarul ciow en réalité lido bobu dafa teunk dafa résumer dafa teunk li nga xamné mom moy président Macky Sall manam say sumay romb nit yu jouer lido ñaar lay deg lek nako japp nako ñaari bat lay fane dir lek nako japp nako Macky Sall depuis 2012 loolu fi nekké lek nako japp nako lek na alolu askan wi japp na man dama jambour donc bu mu jaxal